المعاني ولنا منه نصيب فوق غايات الأمان. بقدر فينك سيدنا عمر خيرتيم بوسانيون جوليت بونك nek citoyen universel té lolou mënul nek yalla limu gëna bëgg la lay sante ba nopi galankor yang cey amit mo koy def yonam limu gëna bëgg la lay sante wante galankor ya nga cey am mo koy def wata muni yonent bi na nga muslu min sharri ma khalaq ni ko ndax luma binde dana dégager yiw dana dégager musiba te non lama nexé lu ci nit man ken amu ci pexé min sharri ma khalaq la wax dé da di muslu baxna de waaw dañu wax ni batu bismillah kumu musalul lenen du la musal boy jog ni bismillah boy tok ni bismillah boy lek ni bismillah boy nan ni bismillah bu la musalul lo jangati dula musal ba dalu ma ta baye xel la waye batay rek wax na ko yi mata muslu min sharri ma khalaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab amna sama ben mam haji sa'idun nur neena gune xalel bu ko timis de fekk ci keur yi way juram dana guddu fan neena gune bu ko timis de fekk ci keur way juram dana guddu fan hawaw ومن شر غاسق إذا وقب لمتى جملة متى جملة وأي من شر ما خلق ما لا يوني يفي لنك كبير lu nek yalla ay meuna musle yalla rek kay meuna musle te dafa meuna natto te dafa xam nu muy natto dila set ba xam fo toll ling ko wax deug la ci yow wala du deug ci yow wala bo ca nekke itam nek ga jaar na yon wala jaarul yon koku mom limu ci man da façon ba mu koy defé mom rek ko xam da xeyna ki mu bind lay yakal waye mom dara du ko yakal i s'en fiche wa lolo tax feñal na ci lu nek wata feñal na ci lu nek kérok biñu xagne yonent bi ba mu daan te ñu ne deena jullit yépp fax daw wëccu ko fa ba dafa am lu muy sétlu ba xam yonent bi lañuy jaam wala mom yalla lañuy jaam te yoyu ëpp na xépp moy wéy ba légui
bari na ko bare ciow ci diine te ken enregistré wul sa ngeum yalla ko wax yonent bi ni ko nak il est temps qu'on y associe les cœurs parce que ñu ngi di taxawalu ken enregistré wu ta bobu ñepp ngi top yonent bi ñu ngi ci julli ñu ngi ci nafilé ñu ngi ci azaka ñu ngi ci aggi yalla ni batay ken enregistré wu ko parce que associé wuñ ci xol yi lumu waxati ci alam ya'ni lil ladina amanu ha n'est-il pas temps qu'on y associe les cœurs motax xol su ñewul rek dara du dox xol su ñewul dara du dox crucier yépp ci yépp xol bu dikkul dara du dox moom nag moo mën a dimbale jaam ba xol dikk moom rek moo mën a dimbale jaam ba xol bokk ca parce que xol it dépendrul ci nit ki dafa am fu mu dépendre xamuloon ñoña ko amé il faut que ñu bayyi xel service yi nga xamni ñoo amé li nit ki di def waye bo né man rek la te fekk yow tuuti lañ la ci sedd du sorti du sorti mi ngi jafé amna mat ñu ci yalla dimbalé nak ku ci mel ni Seyiduna Aboubak ku ci mel na Seyiduna Omar ku ci mel na Seyiduna Ousmane ku ci mel na Seyiduna Ali yalla dimbi na leneen ci waaye léeg-léeg ñu sonn lele ñu gëlem te ñu sës ci yonent bi bu ko defee sunu borom moom li mu bëgg rek la xam xamul lu keneen bëgg li mu bëgg la xam li mu bëgg ci yow it lay santaane pour ñu def ko ñi la amé amé sa jumtuwaay amé sa yaram kenn ku ci nekk li mu soxla ci yow loolu lay santaane moo tax kenn ku nekk da ngay wattu sa bopp kenn ku nekk da ngay wattu sa bopp te kenn ku nekk xam ni yàlla moom rek moo commandé lépp diggante wax naa ko daaw lim naa ko daaw diggante ruux ak fitra ak nafs ak atifa ak mantiq
bu ci nek service ba mu dépendre bokul ak bi morom mi dépendre ba motax yarkati la wax am nañu liggéey parce que méthode bu len permettre ñu nek en contact ak service yoyu moy yombul te tank amul xalé bi soow rek nga ci mën waye mbiram ci loxu yalla la nek lu mata baye xel la te gen bal ma ak lele ci yoonu yar ma wax ci musiba mu day na ñay waye fekk na boko waxulit ni yalla teurele dang koy jatt yar yombul xale bi dafa deug rek xale bi manu luma ko dara xale bi nangam du yar de bobu du yar ndax bu harmonie amul digante ruh ak fitra digante nafs ak atifa mantiq mujulen bu ci harmonie amul rek xale bi lo ci dajit dafa nek sa fitna rek dafa nek sa fitna lolo tax ñuy diglé fa ngay tambalé so amé sa soxna mu ëmb dañu bëgg nga nekk doomu bàjjanam ba moo yeweeku wante diggante bi bul xulóog moom mukk ndax mën na indi njaxas ci juróom yooyu dangay nekk doomu bàjjanam rek di ko tooñ rek boobu moo yeweeku léeg-léeg sax nga jël sa loxo raay biir bi ni ko naka gan gi def wala nga jël sa nopp dëpp ci jumbo xam ni ko lu mu wax tey yooyu yépp dafa am lu muy dimbalee xale bi bu génnee waaye am na ñoo xam ni defe nañ ni coow rek mooy yar xaleel waa di soow rek ba xale bi mujj la jëppi te bu la jëppee mën na loota ko ba dara waaw dama am ca na gën it daaw benn mbokk bu ñëw ni ma daal sa jigéen ba def ma lëjël nangam xulo ba mu neex ko ñoo ma bëgg ci fan yi rek nga woo ko yedd ko xanaa bala maay yeddee xam lu xew ma ni ko baax na dinaa ko woolu mu bëgg a jóg ma ni ko tee nga toog tuuti ñu may la nox nga naan Serigne Cheikh ba too ko daan def boo ko nuyoo loo yàkkamti mu ne xaaral ñu may la ndox nga naan fekk bi may yónnee ndox mi dama waxaale xale bi ni ko wool ma taawam bu jigéen ak caatam bu góor
ñu woléen dafa am bett sax ani ke xawul won mana nan ndox ma sax da jaxlé jabar ci jik jik rek ni jame ci kawam ta am na gor ñu nga xam ni seen jabar rek lañu ragal yalla nañu waw kom Il gisé jabar ci xamatul lu muy wax xalé yi ñew bok ci manilène sen papa dafa tawat sen yaay té sen papa momul kër ga sen yaay momul kër ga yeen ñaar ñi yeen mom kër ma bëgg yeen ñaar ngeen atté sen papa ak sen yaay xali bu goor bi nima sama papa mo togn xali bu jigen bi nima sama yaay mo togn ma xamni buntu dik na da ñom ñaar ñep am nañu conscience ci ni ñom mom kër ga te lool rek moy li am solo mani kon nak waxtaan leen ci seen biir daldi jog doxantu tuuti waye bama déggé ñu xaxataay la xamné affaire ba réglé né ma déllu ci fekk leen ñu melni ñu nekk ci kermesse tabarkallah ba légui dara jibatul nak parce que loolu yi yar ko ci xalé lu am solo la waaw yar ko ci xalé lu am solo la tabarkallah